rek sëriñ bi ñu fas yéene amal woote gàmmu bu ñuy amal ci kër sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom gi ci yoonu Daaru Muxti ca bokki taalibe yi ak soppe yi sëriñ bi di ko taxawal moom tey jii loolu lañuy woote fii ci kër sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom ki ñuy bëgg a jox kàddu gi nag kenn la ci sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Kane Bachir nga xam ni day léppi sëriñ bi mooy woote ci kàddu sëriñ bi di woo bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ngir war bëgg leen ak leeral woote boobu ni muy demee sëriñ Cheikh Kane kon bismillah ñu jox la kàddu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaar di leen di balu xaq ñi ndokkeel nag mboolem ñi nga xam ni woote bi ñuy bëgg a woote dana yegg si yow di ndokkeel ba tey mboolem ñi nga xam ne soppee sëriñ bi leen di ko safoo ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey suñu boroom di liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam di liggéey Cheikhuna Cheikhul Khadim mu mel ni comme ni ko sëñ Jabel waxee lenn ci ndigalul sëriñ bi la te sëriñ bi dafa wax ne laa tafaalu shay'a bi gayri idnin fal idnu shartun li qabuli sha'ni bu leen def dara mukk ci lu may ndigal ndax mbir ma ngeen def ak nangoom mu ngi aju ci ndigal ba tax na kon woote bii ñuy wootee di woote gàmmu lépp dafa tege ci ndigal di ndigalul Serigne Bassirou Mbacke Xelkom mu nekk ndigal la loo xamante si moom te ñu ngi ko jëlee ci jëwrinam ci sëriñam di léppam mu mel ni nag woote la boo xam ne bu yaatu la ci mboolem ñi nga xam ni am nañ ak bëgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nañ ak bëgg ci Serigne Touba am nañ ak bëgg ci Serigne Bassirou Mbacke Xelkom te ak bëgg dafa nekk loo xam ni lu foor la Cheikhuna Cheikhul Khadim dafa wax ni mahabbati al muxtaru sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam faral na ma walif may bëgg ay ñoñ wala ay jongama wala ay soxna wala yu demee noonu lépp maanaam daal lu aju ci mbirum àdduna kon ak bëgg dafa nekk loo xam ni lu am doole la te ku nekk xam na ni sëriñ bi ab liggéeyam ci lislaam bi yaatu na lool bari na ñoo xam ni seenu xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak seenu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la jaare bari na ñoo xam ni liñ xam ci yoon wi di yoonu Serigne Touba wi ci moom la jare ñoo xam ne ay jullit lañ basi ñoo xam ne duñ ay jullit ba tax na lii nga xam ne jullit ñëpp ko bokk muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko mboolem jullit ñi defee wala lépp si jullit ñi mooy weeru gàmmu su dikkee ñuy màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak juddoom ak ganek àddunaam ci ni nga xam ne noonu la ko sunna bëggee ñu koy defe foofee ci këram gi nga xam ne moo nekk ci yoonu Darou Mouhty wi ci forage ba mu ci sàkku nag képp koo xam ne rek yaa ngi koy bége am ak bëgg ci moom nga teew fa te teeyu na it ni ko Serigne Touba jàngalee rek ci weeru gàmmu bis la boo xam ni képp koo xamante si ni yëkkati nga sa alal def sa wala nga jàng sa dara wala nga màggal ko mooy taazimuhu bi sunnati loolee sa bopp nga ko defal ba tax na kon bëgg ñu bëgg a dimbali ak xër gi mu xër ci liggéeyal yàlla mu woo mboolem jullit ñëpp ngir ñu teew fa bu loolu jàlle it sëriñ bi mu ngi soññee comme ni mu ko baaxoo woon a defee ci lu baax ci ñi nga xam ni am nañ ak lëkkaloo ak jàppaloo ngir xamante seen biir di mboolem taalibe yëpp ngir ni woote bi bu jàllee di bisub gàmm am na leneen i liggéey ak loo xam ni mooy jàppale ñun ñi nga xam ñoo ko bëgg mooy
ñun ñu toog fii di ab daayiraam ñun ñëpp bu loolu jàllee nan si jàppante di si wootante di si déggoo ngir lii bu amatee bu sëñ bi wootee ñun ñëpp ñu mën koo taxawee nam ko bëggee kon daal lii mooy woote bi nga xamante ni sëriñ bi woote na ko di bis la boo xam ni ab bisam la di bisub jullit ñëpp di bis boo xamante ni dañ si fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci comme ni nga xamante si noonu lañu ko digalee ñun ñëpp nañ ci bokk teew bokk màggal comme ni nga xamante si ni noonu la ko sëriñ bi bëggee kon ñuy jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi teew fi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ziyaara ci daje bu am solo bi di jiital ci ziyaara bi seen jabeel mi di suñ jëwriñ ak suñ Seex Kan mi di leen ziyaara di ziyaara mboolem ñi teew fi ñëpp xam naa kàddu yi moom xam naa du am solo ndax li ñu waroon a wax lépp suñ Seex wax na ko ak suñ jabeel xam naa di soof sunu kàddu ci li ñu wax rek waaye di woo mboolem koo xam ne yàlla def na sax jot may la ko wala mën ngaa teew ci bis ba ñoo ngi sàkk sa teewaay ca daara ja daal ca bis boobu yi ñu woote mooy bisu gàmmu di ci woo ñëpp ñu sàkk seen teewaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Cheikh Kane Bachir kàddu yi rafet na am na solo Serigne Abdou Lahad yooyu itam kàddu yi rafet na am na solo di ñaan rek suñu borom mu yóbbu ni ci bismillahi rahmaani rahim ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ca daje jeeg tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam di leeral bokki taalibe yëpp it ni daara ji ma ngi ci yoonu Daaru Muxti boo rombee kër sëñ Sidi Muxtaar gi ba egsi ci forage bi rek foo laajte daara yi Serigne Bassirou Mbacke Xelkom ñu andi la danañ ci def ay numéro yi ci suufu annonce bi yoo nga xam ne képp ku ko jël boo wootee ñu gindi la wala nga bëgg am yéen jàpp ci liggéey bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.